أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalib yi noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam gannaaw boo xamee ne nii sant nañu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhna al Xadim comme niñ ko baaxoo di defee rek ci yaatal mbirum sëriñ bi ba taalibe bu bëgg jariñu man ca jariñu moo tax nuy def band yi ak son yi mu mel ne Cheikh Saalih yal na yàlla dolli ngërëm ca moom yal na yàlla yokk yërmande ca moom yal na yàlla yokk ay leer ca moom sëriñ Saalihu dafa mas a wax bis sëriñ Xalil fekk boobu mi ngi yor téere bi sëriñ alxaaji boobu nga xam ne ci sëriñ bi lay wax yàlla def bi mu ubbee téere bi yam ci fi muy waxe ci moom sëñ Saalihu ci gën a àddinaam mais sëñ bi ne ko kan moo doon def liggéey bu réy bi waxtaan ci ak moom daal gannaaw bi nag mu ne ko dañ ko waroon a def ci ay band te loolu yàgg na ba ko sëñ Saalihu waxee nga xam ne kon da ngay gis ne kon def ko son dana gën a yombal lu bëree bëri ndax mbindu wolof léegi-léegi liir ko day jafe bu dee arab it xaj na ñu bëri maîtriser wuñ ko bu dee français noonu kon boo ko defee son dana gën a yombal day mel ne loolu la sëñ Saalihu gisoon moo tax it ngir ñu barkeelu ci waxam jooju moo tax son yi ñuy def yi waxtaan yi ñuy def yëpp loolu rek nañ ci jublu kon nag yal na yàlla nangu liggéey bi bu ko defee nag tey ñu ñëwoon comme ni ñu ko defee woon ca rapport bee nga xam ne Antoine Lasself moo ko defoon ci sëriñ bi lii it ay rapport la yoo xam ne maanaam ay leetar la ak ay wax yoo xam ne maanaam ci archive lañ ko jëlee téere bi nga xam ne moom la waa Rawdu Rayaahin def ci sëriñ bi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Abdullahi wa Xadim Rasulihi ñoom ñoo ko andi ci biir téere bi mu mel ne xam naa ne ñu bari ci taalibe yi ñu bari ci murid yi xaj na am na ci loo xam ne umpale nañ ko te mooy daaru manaan ci mooy bi sëriñ bi nekkee daaru manaan ak xew-xew ya nga xam ne nekkoon na dafa am te muy mbir yu doy waar su ko defee la ca tubaab bi bind ak doxin wi sëriñ bi doon doxee yu mel noonu moom la ñu fas yéenee andi ci band yi maanaam ci son yi pour man ko cee leeral loolu nag mi ngi ci biir téere bi comme ni ma leen ko waxee mi ngi ci biir téere boobu noonu waaye dañ ko ciy génnee rek pour man ko def mu nekk njariñ lu yaatu kon fii la tàmbalee ci liñ ci wax te mooy awalu ma ji i mbaaxaan ila daaril mannaan mbaaxaan ñëwum gu njëkk ci daarul manaan maanaam bi mu njëkkee ñëw daarul manaan ci la wax nii mu wax ne ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci 1903 tolloog fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit di 1321 ci la mbaaxaan ñëw daarul manaan waaye bi mu ñëwee sëriñ bi recevoiru ko dafa yebal rakkam taalibeem di maam Cheikh Anta mu recevoir ko daat koy xamal ne ko moom daal du mën a gis sëñ bi ndax sëriñ bi dafa ne ci liggéey bi muy liggéey te mooy mbind mi ak liggéey daal bi nga xam ne moom lay def di ko jëmale ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekk mu ne nag ci beneen bis bi ci topp te mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril woowu sëriñ bi nag daa di dem Mbàkke bi muy dem nag ànd nag mbooloo mu xaw a takku ci taalibe yi ba mu demee mu fekk fa mbaaxaan nit wax ko lay bëgg-bëggam te mooy laaj sëriñ bi ay laaj waaye sëriñ bi nanguwu ko tontu ci laaj yooyu daal di wut yam ca bañ koo tontu ca laaje waaye da koo xupp sax moom sëñ bi waaw ba sëñ bi doxee noonu moom sëñ bi daal di wëlbatikuwaat àndaat ak ña mu àndaloon daal di ñëwaat Daarul Manaan mu ne bu ñu delloo ci archive danañ fa fekk ñoo xamee ne ni fekk woon nañ jataay boobu noonu amoon ca Daarul Manaan mooy jataay boobu amoon ca Mbàkke Bawol ba fa sëñ bi ñëwee ñooñee ko fekk woon am na ci ñu wax ne sëriñ bi ca jataay ba feeñal na ca xar baax goo xam ne moo tiital mbaaxaan ba tax mbaaxaan tiit waaw waaye bi mbaaxaan delloo ca bërëb ba mu nekkoon te mooy Sambe dafa bind rapport fa sens dafa daal di bind rapport boo xam ne mi ngi ko jëmale ci
commandant bi nekkoon Thiès te tudd Fayeen Fayeen la tuddoon waaw moom moo nekk Thiès nee na mu bind ko ab rapport maanaam mu bind ab rapport léegi daat ko koy jébbal ci biir rapport ba ma ngi ko cay leeral li sëriñ bi tontu maanaam bi mu bëggee laaj sëñ bi laaj yi ak doxin wi sëñ bi doxee daal bind na ko ci rapport ba moom baaxaan daal di wut yam ca loolu waaye nee na dafa daal dem Ndar ca gouverneur général bi nekkoon Ndar pour leeral ko daal maanaam pour yàq digganteem ak sëñ bi daal maanaam wan ko ne ko sëñ bi moom da leen di saboté taxul mu faale leen nangam ak nangam kon moom noonu la def nee na gouverneur général bi nekkoon Ndar moom it daa di woolu sëñ bi waaw maanaam dafa wax sëriñ bi nekkoon na ñëw Thiès ci biir maanaam semaine bi daal na ci ñëw Thiès waaw nga xam ne dafa yónnee benn télégramme boo xamee ne ni bi muy agsi bi muy agsi maanaam bi mu koy yónnee mi ngi nekk ci taarixu 2 mai 1903 bi nga xamee ne ni commandant bi nekk Njaareem jot na télégramme boobu ci bis boobu ma wax moom it daal di yónnee beneen email maanaam beneen courrier beneen message daal mu jóge Njaareem ñëw Mbakke maanaam fii sëñ bi nekkoon te mooy Daaru Manaan nga xam ne am na benn note boo xam ne àndaale na ci benn kayit boo xam ne la muy wane mooy sëñ bi daa war a ñëw fekk si commandant bi nekk Thiès waaw maanaam daa war a ñëw wuy si commandant bi nekk Thiès waaw loolu la gouverneur général bi nekk Ndar loolu la bëgg sëñ bi def ko maanaam mu ñëw Thiès nee na bi leetar bi agsee ci sëñ bi nag sëñ bi daa di tontu ki mu tontu mooy commandant bi nekk Njaareem mi ngi ko tontu ci le 4 mai nga xam ne boo demee ci archive da nga ko fa fekk nga xam ne dañ ko traduire ci arabe la ko sëñ bi bind ñu traduire ko mu nekk français mu ne nag moom lañ leen di andil nii ndax ci français lañ ko traduire waaye ñoom dañ ko defaat ci arabe andiwaat ko ci téere bi nii pour mu gën a leer loolu nag mooy lii mooy bismillahi rahmaani rahim mi ngi jóge ci Ahmad bun Ahmad jëm ci commandant bi nekk Njaareem mu ko ci xamal ne ko daal lii mooy tontul ki bind leetar bi maanaam ki bind yii araf te mooy jaamu yàlla bu kawe bi jaamu yàlla bi nga xam ne yàlla la boroomam rek la doyloo ku dul yàlla doyloo ko yàlla rek la doyloo te it jàmm ki mu koy ñaanal mooy ki nga xam ne moo topp ak njub assalaamu ala man ittaba'al huda bu loolu jàllee nag yow commandant bi na nga xam ne leetar bi nga ma yónnee woon agsi na ci man li ma la ci tontu nag mooy man jaamu yàlla la yàlla mu kawe mi te it du ma nangul kenn muy buur ku dul yàlla du ma nangul kenn ak càng ku dul yàlla sama borom du ma sant wala muy gërëm kenn ku dul yàlla yàlla daal mooy kenn ki mooy ki nga xam ne moo gën a màgg ñëpp mooy ki nga xam ne moo gën a tedd ñëpp wasalaamu ala man ittaba'al huda kon loolu mooy lettre bi nga xam ne moom la sëñ bi tontu commandant bi nekkoon Njaareem léegi nag commandant boobu nga xam ne mu nekk Njaareem daal di jottali commandant bi nekk Thiès lettre bi waaw ndax nee na boo demee ci agenda wala ci kaye bi nga xam ne numéro 83 la soo demee da nga ci fekk waaw ci taarixu 4 mai soo demee da nga ci fekk lettre bi nga xam ne moom la commandant bi nekk Njaareem daal koy jottali commandant bi nekk Thiès di ko ci leeral li ci sëñ bi wax mu ne ci bis bi nga xam ne moo topp ci la 4 mai boobu di le 5 mai ci la benn garde bu ñuy wax Balla daal di jële lettre boobu nga xam ne moom la sëriñ bi yónnee commandant bi nekk Njaareem ci la ko Balla moomu daal di jële moom lettre bi daal di ko yóbbu Thiès nga xam ne mel commandant bi nekk Diourbel moo ko digal loolu mu ne nag ci maanaam la 7 mai
ci la commandant bi daal di yónnee benn télégramme bu officiel mu yónnee ko commandant mu yónnee ko gouverneur général bi nekk Ndar di ko ca wax naa ko am na xibaar bu bette am na xibaar bu bette waaw xam nga kon day mel ne commandant yi dafa bari maanaam am na bu nekk Njaaréem am na bu nekk Thiès bi nga xam ne moo nekk Ndar nag mooy bi leen seefe ñoom ñëpp léegi nag ki nekk Njaaréem moo yónnee lettre bi ki nekk Thiès daal di koy yónnee ki nekk Ndar moom nag bi mu ko jotee liir ko mu daal cee wax lii ne ko am na xibaar daal bu bette boo xam ne daal léegi nii la fi agsi la muy wax mooy sëriñ bi nga xam ne moom la ñu woowee Ahmadou Bamba moom daal wax na bu wér-wér ne reconnaître maanaam nanguwul ak càng wala ak nguur ci kenn ku dul yàlla maanaam yàlla rek la nangoo def buur yàlla rek la nangoo jox ak càng ñoom nasaraan yi te it woo gi nga xam ne woo nañ ko ne ko nañu wuy si fii Thiès nangu te ñëw ci woo googu nga xam ne woo nañ ko waaw bu ko defee nag loolu nag mbir la mu dansé mbir la mu sensible ndax loolu mën naa jeexital ci nit ñi nga xam ne ñoo ne ci biir gox bi te it man en tant que commandant ak it ñi nga xam ne maa leen yilif ñu ne ci sama gox ci wàllu administration bi du ñu mën a doyadal sëñ bi maanaam duñ ko mën a teg lenn lu juun wala lenn lu ñaaw ndax loolu bu ñu ko defee rek mën naa indi ay coow mën naa indi ay féewaloo ci biir gox bi nga xam ne moom laa yilif te sëñ bi nekk fi te it moom ku maanaa ku yaatu gannaaw la waaw maanaam fi mu dëkkee fi mu nekkee rawatina fi mu nekk ci biir Sénégal rawatina fi mu dëkkee am na fi doole lool te am na daal ñoo xam ne ñi ci gannaawam tax nga xam ne day mel ne bu fekkoon ne xeex am na wala yu mel noonu ñoom danañ taxaw pour xeexal ko waaw bu ko defee nun li ci sunu cër li ci sunu wàll daal mooy ñu taxaw ci lépp loo xam ne rek mën naa régler jafe-jafe bi nga xam ne am na suñu diggante ak moom bu ko defee def attention ci lépp loo xam ne rek mën naa indi coow ñu fexe ba loolu maanaam nag mu bañ a am loolu daal mooy sunu wàll nun waaw kon day mel ne loolu moo ñëw ci lettre bi nga xam ne moom la commandant bi yónnee gouverneur général bi nekk Ndar mu ne nag sëñ Bassirou wax na ne ñoom ñi nga xamee ne ñoo doon rambaajkat yi loolu ñu doon yooyu yi nga xam ne moom lañ doon keree di ko wax nee na demoon na ba àgg ci ñu naan nit ñi daal ba ci sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bu français maanaam ñoom ñoo nekk ci biir gouvernement bi te nekk ay nit ñu ñuul ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon seexi sëñ bi seex yu mag yi ak mboolem taalibe yi ñoom ñëpp boo leen boolee nga xam daanaka sax soo xaajoon Sénégal ñetti xaaj benn xaaj bi xaw naa tolloog ñoom ñëpp maase nañu lëkkaloo manko ci def benn révolution def benn guerre pour mën a contre ñi nga xam ne ñooy gouvernement maanaam bu français bi sëñ bi suy wax ne te lu lépp amu ca dara lu wér lépp ay caaxaan la maanaam wax yooyu daal doon wax yu wér te li nga xam ne moo lay tegtal ne loolu wax ju yàqu la mooy li ngay gisaat ci kanam waaw mooy jamono bi nga xam ne wax gaaral nañu sëñ bi pour jihaad ndax gannaaw bi dañoo am ñoo xam dañoo ñëwoon pour ne ko daal bu fekkee da ngay jihaad mën nañoo ànd ak yow yu mel noonu waaye la leen sëñ bi tontu moom moo lay xamal ne ñoom ñii li ñuy wax fii lépp ay fen la waaw mu ne nag ci biir diggante boobu noonu ci la gouverneur général bi nekkoon Ndar tudd Merlin nga xam ne day mel ne moom ma nekkoon gouverneur général waaye doonut woon koo xam ne dañ koo nommé nommé gu sax daal day mel ne dafa am kum fa wuutu woon ab diggante nga xam ne kooku daa war a ñëwaat su fa amee weer wala su fa amee ñaari wala mu am fa ab diir kooku daa war a ñëwaat moom nag mu nekk fa di ko fa wuutu ba keroog waaje dikkat waaw mu ne nag moom gouverneur boobu nga xam ne moo fa nekkandi woon tudd Merlin dafa daal di yónnee ci commandant bi jiite woon Tivaouane commandant de cercle bi nekkoon Tivaouane tudd Alice
gannaaw boo xamee ne nii moom Merle ci maanaam le 7 mai jot na benn message ci télégramme moom message bu officiel maanaam télégramme bu officiel mu daat koy jote ci commandant bi nga xam ne moo nekk Thiès tudd Fiyeen mu ko cay wax la mu ko ci doon wax nee na gannaaw boobu nag ci la Merlin yónnee ci commandant bi nekk Tivaouane ab télégramme wala message di ko ca wax lii ñuy bëgg a wax fii ma ngi ko ca wax naa ko yow commandant bi ci li nga xamee da daal nekk naa di ko jot ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba gis naa ne daal moom aw doxaliinam ak ay yëngutoom moom ak i taalibeem daal wares na ko xoolaat bu baax bëgg nañu daal ñu gën cee def enquête gën ko wóorul waaye gis naa ne daal loolu moom du yomb ndax xaj na jaxasoog moom jaxasoog wóor a wóor daal loolu doonul lu yomb maanaam comme nga dem fa mën a am ixtikaak ak moom maanaam mën a róofoog moom nii directement loolu moom xam naa du yomb waaye nag yow ni ma amee ci yow ndëralaay ci xam gu ma xam ne yow am nga expérience loolu ba tax na am nga expérience tax na maa ngi sàkk ci yow daal nga yónnee foofe ca Darou Manane maanaam fi nga xam ne fi la sëñ bi ne nga yónnee fa daal ay nit ñoo xam ne da nga leen waajal bu baax nga xam ne da nga xool ba xam ne ñii bu ñu demee mission bi ñu leen di doxloo ñoom danañ ko mën a dox ci anam gu wóor su ko defee nga def ci ak farlu ci mën leen a tànn bu baax a baax ndax yàlla bu ñu demee bokk liñ bëgg ci ay information bëgg ko ci ay xibaar yu wóor ñu mën koo am waaw li ñu soxla ci sëñ bi ci ay xibaar yu wér a wér bu ko defee ñu mën koo am ci ñoom lépp loo xam ne nit da nga ko soxla ci wàllug moyen pour mën a amal lii ma la wax nii na nga xam ne jox nañ la ci digal pour nga mën ko utiliser moo xam loo cay financé la moo xam loo cay def lu ci mën a doon daal doon nga kuñ jox ndigal pour nga mën koo def ba suñ bëgg-bëgg boobu moom bu ko defee nag mu mën a doon lu sotti xam naa kon dañuy yemale foofu bande bu njëkk bi ba ñëwaat